salaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 The Best Sport channel. Diao Baldé l'international sénégalais kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ci émission bi nga xamante ne mooy Talent d'Afrique duñ ci mën a ñàkk ñëwaat mu ngi jëm nag ci équipe nationale bu Sénégal gannaaw bi ñu ko doon laaj ci lu jëm ci ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré moo doon xam la ne moom nekk na ki nga xamante ne fépp fu mu gis joueur boo xamante ni rek war nga mën a jouer ak équipe nationale bu Sénégal dina jéem a waxtaan ak yow ngir convaincre la nga war a mën a jouer ak suñu gaynde yi nee na loolu def na ko ak ki nga xamante ni mooy Fodé Ballo-Touré jamono mi nekk foofu la ca AS Monaco nee na ay jamono la ci ginnaaw jamono yooyu sax nee na ki nga xamante ni mooy Ballo-Touré mu ngi doon jouer ak équipe jeune bu France nee na nekkoon na ki nga xamante ni doon na ko xamal ne war nga mën a jouer ñëw jouer ak équipe nationale bu Sénégal ndax kan ñun amuñu latéral gauche bu important comme yow te it yaakaar naa ne opportunité la ngir yow mi nga xamante ni mooy Fodé Ballo-Touré nee nag li ni mel moom def na ko ak yeneen joueur moo tax bi mu déggee ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré daal dinay ñëw tànn ngir équipe nationale bu Sénégal moom mu jàpp ne kàddu yooyu mu ko doon wax kii di Ballo-Touré xalaat na ci bu baax a baax moo tax mu am kontaante bu mag a mag gannaaw bi kii di Ballo-Touré daal di tànn ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal nee na lu ni mel nag def na ko ak ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ak ki nga xamante ne mooy Ferland Mendy bu Real Madrid jamono yooyu nee na Ferland Mendy mu ngi jouer ak Olympique Lyonnais moom kii di Diao Baldé nee na waxtaanoon na ak moom nee na nag képp ku mu gis koo xamante ni rek yow mi am nga possibilité wala war nga mën a jouer ak équipe nationale bu Sénégal dina waxtaan ak yow nee na nag moom kàddoom rek la am dalay wax li nga xamante ni loolu la xam ak équipe nationale bu Sénégal li nga xamante ni nag mooy décision bi sa décision la yow yaa ciy xalaat nga xool ndax war nga mën a ñëw waaye daal am na kontaante bu mag a mag gannaaw bi nga xamante ne kii di Ballo-Touré daal dana ñëw jouer ak équipe nationale bu Sénégal ci émission bi nga xamante ni mooy Talent d'Afrique foofu la doon waxee kàddu yi la ki nga xamante ni nag mooy Mame Birame Diouf moom jamono yi mooy deuxième arbitre ci foofu la ci Super League bu Turquie moom jamono yi gannaaw bi nga xamante ne dugal na lu toll ci 19 bi ak 5 passes décisives ak club bi nga xamante ne mooy Hatay Sport ci fàttali moom benn saison la amagum foofu la ci première saison ak club boobu nga xamante ni mooy Hatay Sport mu nekk deuxième arbitre ak club bi nga xamante ni mooy Hatay Sport ci Super League bu Turquie jamono yi Mame Birame Diouf mooy deuxième arbitre ci championnat bu Turquie ki nga xamante ni nag mooy Famara Diédhiou moom kii di xibaar yi fësal nañu ne gannaaw bi nga xamee ne ba léegi prolongé wul contrat ak Bristol City moom li mu bëgg mooy dem ñeent club bu anglais yi bëgg nañu ko signé yi nga xamante ni ci Championship bi bokk na ci club bu mel ni Swansea City Middlesbrough Derby County ak yeneen i club yi nga xamante ni ñu ngi foofu la ci Turquie bëgg nañu signé ki nga xamante ni mooy Fodé ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou moom nag ci fàttali contrat am ak ñi di Bristol City daanaka jeex na ci mois de juin bii ci la war a jeex kon jàpp nañu ne amaan na kon Famara Diédhiou dina des foofu la ci Angleterre ki nga xamante ni nag mooy Eduardo Camavinga moom nag kayiti xibaar yi daal dinañuy fësal ne jamono yi ñii di Paris Saint-Germain bëgg nañu ko signé Bayern Munich nee nañu kayiti xibaar wéral nañu ne ñoom tam ñu ngi doon waxtaan ak ñii di Rennes ngir mën a signé kii di Eduardo Camavinga waaye daal pare wuñu ngir fay lu toll ci lu weesu 25 millions d'euros ci ki nga xamante ni mooy Eduardo Camavinga toll ci 18 ans Paris Saint-Germain nag ñoom kayiti xibaar yi fesal nañu ne bëgg nañu ko signé waaye ñii di Arsenal ñoom itam kayiti xibaar yi fesal nañu ne dinañu def lépp lu ñu mën whatever it takes to sign ki nga xamante ni mooy Eduardo Camavinga moom nag benn at moo des ci contrat am ndax juin 2022 ci la contrat am di des ak Stade Rennais moo tax jàpp nañu ne amaan na moom kii di Camavinga dina génn foofu la ca Rennais kon Paris Saint-Germain ak ñi nga xamante ni ñooy Arsenal ñëpp bëgg nañu signé kii di Camavinga Buffon nekk foofu la ci Italie ak club bi di Juventus moom nag kii di xibaar fesal nañu ne bu saison bii jeexee dina bàyyi Juve dem ci seeti feneen moom nag du bàyyi football waaye day dem ci beneen club kii di xibaar nag fesal nañu ne FC Barcelone jamono yi bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Buffon dal di koy jëlee foofu la ca Juventus yóbbu ko foofu nga xamante ni mooy ca Barcelone gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi am ki nga xamante ni mooy Neto ak Ter Stegen waaye bëgg nañu indi ki nga xamante ne mooy Buffon ndax soxla nañu li nga xamante ne mooy expérience am ngir mu nekk deuxième wala troisième gardien ak club boobu nga xamante ne mooy FC Barcelone. finalu UEFA Champions League bi nga xamante ni war nañu ko jouer ni ki fan yi ñu dëkwal te mu war a dox diggante Manchester City ak Chelsea Football Club toxal nañu ko jëlee ko fi nga xamante ne mooy Turquie ñu ngi ko war a jouer fi nga xamante ne mooy ci Portugal fa la ca Porto kon Turquie joué tuñ fa li nga xamante ne mooy finalu Champions League boobule waaye ñu ngi koy joué fële nga xamante ne mooy ci Porto nekk ci Portugal war a dox diggante Chelsea Football Club ak ñi di Manchester City Sadio Mané moom coow li doxoon digganteem ak kii nga xamante ne mooy Jurgen Klopp muy mer gi nga xamante ne meroon na ko ci match bi doxoon diggante Liverpool ak Manchester United moom kii di Mané nag ñu jàpp ne xëy na li ko merloo mooy li ñu ko teg ba ndax kii di Klopp daf ko weeroon ba 74 minutes ci lañ koy soog a dugal ci jogante googule match bi jeex moo kii di ko tàllal loxo bu bañ ne du ko jox loxo te ku ne xamoon ne relation bi doxoon diggante Sadio Mané ak Jurgen Klopp lu ne gis nañu ko ci ay image yi nga xamante ne mu ngi wane relation bu rafet bi doxoon seen diggante kon ñu gis ne jamono yi tension am na foofu ci Liverpool ndax kii nga xamante ne mooy Sadio Mané jàpp nañu ne
mere na trop ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp nag bi ñu ko laajee moom li mu wax mooy amul dara loo xam ne xew na ci digganteem ak Sadio Mané waaye daal lépp loo xamante ni kii di xibaar yi fesal nañu ko mooy ne xëy na lu ñuy nëbba fa nekk waaye am na lu xew daal kii di Mané daal dinay mer trop. Xavi Hernandez mi nga xamante ni moom ba ancien joueur FC Barcelone te nekk fële nga xamante ne mooy ci Al Sadd moom nag gannaaw bi nga xamee ne ni ki fan yi ñu weesu kii di xibaar doon nañuy fesal ne bu ñu dàqee kii di Ronald Koeman foofu la ci FC Barcelone amaana mooy ñëw nekk ki nga xamante ne mooy doon entraîneur bu FC Barcelone moom nag dal dinay prolongé yeneen ñaari at ak club boobu nga xamante ne mooy Al Sadd kon lu muy wane mooy ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez gisaguñ ko foofu la ci FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ne dal dinay prolongé des foofu nga xamante ne mooy ci Al Sadd transfert ki nga xamante ni mooy Naby Keita moom nag kayit xibaar fesal nañu ne Atlético de Madrid bëgg nañu ko signé bu ngeen fàttale ko ni ki fan yee ñu weesu ñu ngi doon fesal ne ki nga xamante ni mooy Sadio Mané kii di Diego Simeone daf ko bëgg a signé yóbbu ko foofu la ci Atlético waaye beneen joueur Liverpool bii nga xamante ne mooy Naby Keita moom tam kii di Diego Simeone dal dina koy bëgg a signé dal di koy yóbbu foofu nga xamante ne mooy ci Atlético de Madrid. ki nga xamante ne mooy Frank Lampard moom gannaaw bi koy Chelsea dàqee ni kii ay weer ci ginnaaw kii di xibaar yi fesal nañu ne amaan na mu dellusiwaat ci English Premier League bi ci club bi nga xamante ne mooy Crystal Palace ndax jàpp nañu ne kat seen entraîneur bi nga xamante ne moo fa nekk ci jamono mooy Roy Hodgson amaan na mu ñàkk li nga xamante ne mooy liggéeyam te ki nga xamante ne mooy Frank Lampard bokk na ci candidat yi nga xamante ne amaan na dinañu ko uutu foofu la nga xamante ne mooy ci Crystal Palace di club bu ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Raphaël Varane moom Manchester United bëgg nañu ko signé jëlee ko foofu la ci Real Madrid comme ni ñu leen ko waxee woon ay jamono ci ginnaaw kii di xibaar yi daal dinañu fesal ne waxtaan bi door na jamono yi diggante ñii di Manchester United ak kii di Raphaël Varane Red Devils nag di Manchester ñoom pare nañu ngir fay lu toll ci 40 millions pounds muy 40 millions ci li nga xamante ne mooy livre sterling muy xaalisu Angleterre moom la ñu pare ngir fay ñii di Real Madrid ngir mën a signé ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane dal di koy jëlee foofu la ci Real Madrid loolu mooy li gënoon fes ci kii di xibaar yi ñu leen tàggu beneen yoon jàmm ak jàmm